الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي ربي بما يسرح الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ ربي بما يسرح الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب الكريم من لا شريك له وساريا اليوم نورا ساترا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلام أدعو إلى الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل ومن وكرمني تكريم أجل وكل من لخن بريات رحمن أبل الجميع الخلق رحمة من يني أني شر من قرآنه أرى خدمة المصطفى عن كل ما سدت وتحمي الخلقايا من جعلهم بداء يا مالك الملك يا من جل خواد إرهام جميع الورى يا هادي لدى يا مالك الملك يا من جل خواد إرهام جميع الورى يا هادي لدى ما خنا والقلب من لراي بجاه أفضل من لله قد لجأ موت ما خنا والقلب من لراي بجاه أفضل من لله قد لجأ موت ما خنا والقلب من دراي بجاه أفضل من لله قد لجأ auzu billahi bismillah inni wali yàlla barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu leen nuyu baax di leen ziar waaye am ak mbégte jàkkaarloo leen fii ci No Daañu TV moo xam ñu nekk fii ci réew mi wala ci bitim réew la di leen ziar bu baax a baax di am mbégte lool ci weeru tedd yi nga xamante ne moo teru muy weeru safar waaye ñëw fii tey ci Touba Thiaroye ngir safar gi nga xamante ni moom la sëñ Mouhamadou Touré di amal di ko ànd ak mbooleem mbokki taal yi nga xam ne ñoo féete fii ci gox bi rawatina waa daara bii di Sopp Xaadim ak mbooleem Jokkoo Safinatoul Amaan mi nga xamante ne moo lëkkale daara yi nekk fii ci Touba Thiaroye géej kon mooy am mbégte di woo mbokki taalibe yi safar gi nga xam ne moom lay amal mu yemoo niki dimanche le 6 octobre mu yemoo juróom-ñaari fan ci weeru safar di bis boo xamante ni muy am mbégte di woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey sëñ Tuubaa bi di ñaan ñu fekk sa fii ci barab bi ngir doon na bis boo xamante ni lépp lu am na ci bis boobu la ko amee kon dañu mën a gëdal jox sëñ Mouhamadou Touré mu nuyoog mbokki taalibe yi yaatal woote bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. gannaaw bu nuyoo mboolum jullit yëpp ñu ngi santaal sunu borom azza wa jalla di julli si xayral xalq sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dolloo kuréet ak yaakaar sunu jàmbaar ji Cheikhuna si am la ba Xaadim Rasul di woote bisub cant di bisub safar di ndokkeel sunu jàmbaar ji Cheikhuna si am Bamba Xaadim Rasul si tukki bi mu tukki woon si géej gi ba lépp lu mu amoon rek sunu borom si bis boobu la ko amee
ñu yàgg koo tax ànd ak daayira bi di Sopp Xaadim ren di 13e édition ñu fas yéene ko yéene jàpp dimanche incha allahu rabbi di dëpp ak juróom-ñaari fan ci safar ànd koog mbooleem dëkk bi ak waa daayira Sopp Xaadim ngir fas yéene cant doolu la njëkkal suñu waa ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi doolu yemale foofu kàddu gi di jox Baye Saliou rek liste bi li war a dina ko war waaye daal ñu ngi woo mbooleem umma islam bi bépp ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam roonate nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax bàyyiwuñ kenn asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf. waaw jërëjëf sëñ Mouhamadou Touré kàddu yi am na solo lool xam naa noonu la ñuy yëkkatee kàddu yi rek jébbal ko sëñ Saliou moom it mu yaatal woote bi ngir doon loo xamante ne comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa 13e édition loolu lu ñu yàgg def la kon bisum mbégte la boo xamante ni amul lu dul moom mu ngi sàkk teewaayu mbokk taal bi nga xamante ne ñoo nekk fii ci gox bi ak mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg woote bi rek bismillah aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki julli di rawatina mbokki taalibe yi ñooy am mbégte lool bi yàlla dogalee ñu fekkewaat jotaay bi ñuy ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ak wér ñu dëgmal bis bu màgg te moo di safar gi nga xamante ni jëwriñ Serigne Modou Touré mi ngi koy amal di dëppook juróom-ñaari fan ci weeru safar wi di bisub dibéer ñoo ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp rawatina ñi nga xamante ni ñoo dëkke fii ci gox bi di waa Caaroy Géej ci njiital daayira yëpp di daayira Safinatul Aman di waa Jokkoo bi ba ci daayira Sopp Xaadim bi nga xamante ni ñoom la yàgg àndal liggéey bi mu mel ni incha allahu rabbi bu bis ba comme ni ñu ko daan defee rek dañuy xëy nekk ci alxuraan ji ak xaside yi ba waxtu julli jot tisbaar bu noppee ñu def ay berne bu wëyalaat wàllu kuréel mi ak wàllu jàngum xaside mi bu nee ba guddi gi sori incha allahu rabbi Serigne Souhaïbou bu gumbale dina fi waxtaan yu am solo te moo di lu jëm ci wàllu màggal gi ak naka la ñu war a màggalee mu mel ni loolu nag ñoo ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp di fàttali mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy ànd ak jëwriñ sëñ Modou Touré liggéey bii te mooy daayira Sopp Xaadim jëwriñ nee na lépp mi ngi tege seen loxo comme ni ñu ko daan defee rek bu ñu xaar ñenn nañ ci góorgóorlu bu baax ngir lépp loo xamante ni rek aju na sa bis ba nee na lépp da ko bàyyeewaat ak daayira Sopp Xaadim si ndigal si li tàmbalee si jëwriña Serigne Moustapha Ñing ba si man mi gën a xeebu si daara ji nee na lépp rek mi ngi koy teg seen loxo di ñaan yàlla na suñ borom defal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba ñu defee ko ni ko Serigne bi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim noo ngi nuyu mboolem jullit mboolem murit di leen siyaar bu baax a baax di soññee rek ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal safar gi muy le 6 octobre incha allah ñu ngi siy soññee mboolem jullit mboolem murit rawatina waa Touba Thiaroye-sur-Mer incha allah ñu ngi leen soñ ñoom ñëpp di wax ne nag bis bi mu wax dëgg yàlla am nañ ci yéene goo xamante ni ñun waa organisation incha allah dinañ ci def liggéey bu am solo waaw képp koo xamante ni fas yéene nga liggéey Serigne Touba rek ñu ngi lay woo ci bis bi. ñu ngi lay woo ci bis bu baax a baax ndax ni ko sëñ Saliou waxee rek dinañ xëy nekk ci alxuraan jeet xasida yi incha allah loolu la ñuy yendoo daal ak bernde yi suñ mbokki saareen yeeg saween yi incha allah ñu ngi leen di invité ñoom ñëpp ñu ñëw ci bis bi xam ne boobaa dinañ leen berndeel incha allah bu baax a baax a baax auzu billahi mina sheytaani rajim saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di ziar mbokki taalibe yëpp di leen jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci Nour Daayni TV moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax comme ni ko sëñ Xaadim waxee woon léegi rek ñu ngi ci waajtaay safar gi nga xam ne Serigne Mouhamadou Touré daf koy amal at mu jot ren ji mu nekk 13e édition wala am ci juróom-ñaareelu fanu safar kon duñ def lu dul waxtaan ak soxna yi nga xam ne ñoom la nar a àndal liggéey bi muy waa daayira Sopp Xaadim bi nekk ci Touba Thiaroye Géej ñu toog ak ki nga xam te mooy soxna Ndumbe mu am lum ñu leeral ci waajtaayu bis bi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw buñ sante yàlla julli ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam yi gën bi mu def gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg naan jaroo lekk ma Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina di ñaanal Sëriñ Mountakha yàlla yàggal ko fi lool ak Sëriñ Cheikh Jëmm Fall xalif général kullu Baye Fall di soñu sama bopp di soñu sama mbokku taalibe yëpp rawatina soxna yi di leen yëgal safar gi ñuy amal dimanche le 6 di soñu ñëpp incha allah pour ñu teel a ñëw jàpp si liggéey bi
ñi nekk culturel ci waañ beeg lépp incha allah alxuraan beeg yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf comme ni ñu ko déggee kon xam nañu soxna Ndoumbé woote na te ànd na ci woote bi ak waa daayira Sopp Xaadim yëpp ak seen jëwriñ ji nga xam ne moo taxawal bis muy Serigne Mouhamadou Touré kon nañ leen fexe ñun ñëpp ñu ñëw wuy si leen massivement comme que loolu lañ ci jublu tamit te liggéeyal Serigne Touba ku ci nekk boo ci participer defaloo kenn sa bopp nga ko defal ndax buy fay yow la koy fay kon duñ def lu dul jox leen dig daje ba le 6 octobre incha allah fii ci Touba Thiaroye kër Serigne Mouhamadou Touré. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli